gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant tey jaajëfal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di nekk fii tey ci kër Cheikhul Khadim Serigne Touba fii ci Grand Mbao di woote nag woote ba nga xamante ne si ci ndigal sëñ Mountakha Mbacké Bachir la amee jaare ko suñu jëwriñ Serigne Ibra Diop jaar ba ci suñu kilifa Serigne Abdou Khabir Mbacké moom sëñ Moustapha Massamba jaare la koy sëñ Khadim Sill jaare ko ci Serigne Jawrin Mbodj Serigne Ndiaye Serigne Hamza Serigne Fallou Thioune bu ñu libee jëwriñ yooyu rek daanaka lim nañu mbooloo mi nga xamante ne si ñoom la Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci déwoon Safinatul Aman te tey Serigne Ibra Diop nekk ca bopp ñoo woote dimanche le 5 avril fii ci daaray sëñ Massamba Mbacké di ko woote nag ngir yeesalaat liggéey ba nga xamante ne si dañ cee nekkoon ngir maanaam fédération Safinatul Aman mu lëkkale daayira yi nga xam te ñoo nekk fii ci Touba Grand Mbao gépp ñu ngi leen di oo dimanche le 5 avril ngir waxtaane liggéey bi jëm ci yeesalu jumaay Touba ak jëmit ci liggéey bi nga xamante ni moo lëkkale daayira yi loolu moom la ñuy woote dimanche le 5 avril di ci oo jullit yëpp taalibe yëpp bàyyi ñu kenn daayira yëpp ñu ngi leen di oo ngon nag ndigal laa ngi noonu soññe baa ngi noonu ñu ngi ci oo jullit yëpp ah su loolu wéyee maa ngi jox kàddu bi Serigne Hamza mu yeggali li nga xamante ne si moom loo war a jottali ci liggéey wasalaam jërë ngeen jëf. jërëjëf jëwriñ ci woote bi muy mën ni nu mu ko waxee rek bés baa ngoog dëppook dimanche 5 avril ci atum 2026 ci daara soxna Bintu Massamba bi nekk ci watu lycée Grand Mbao gannaaw tàkkusaan gi lañ bëgg amal jataay bi ba tey jii na muy firinkoo loolee nag ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne rek yaakaar nga Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñu ànd ñun ñëpp ànd doon benn bopp ànd jël liggéey bi tàmbalee ndoo ko ak tegandoo ko woote boobu nag ñu ngi ciy woo mboolem daayira yi nga xam ne féetee na ci Mbao ak lu ko wër tàmbalee ko ci daayira waa kër Serigne Khadim Lo Geedal Borom Ndaam tàmbalee ko ci daayira waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom daayira Xidmatul Khadim Touba Grand Mbao daayira Xidmatul Khadim Touba Mbao extension daayira Mawaahibu Naafiix Touba Cité Ndey Mari daayira Nuuru Daarayni
Touba ab gox daayira Nuuru Daarayni Touba Couragement daayira Nuuru Daarayni Touba Parc Davids daayira Mawaahibu Naafiq Touba Petit Mbao daayira Taysirul Asir Touba Petit Mbao daayira Tazawudu Sixaar Touba Petit Mbao daayira Fatxu Wahabul Karim Touba Petit Mbao daayira Touba Cyprès ñoo ngi leen ciy woo daayira Silul Xadim ñoo ngi leen ciy woo daayira Jaawatullah Touba Cité Baobab daayira waa kër borom daaru maam Cerno imam ak mbokk Baay Faal yëpp ñoo ngi leen ciy woo waaye fàttewuñ benn yoon suñu mbokk soxna yi nga xam ne fu góor yàlla taxawee rek taxaw nañ seen ginnaaw buñ xoolee rek suñu maam soxna Jaaratullah doy na sëkk tegtal kon fànn woowu dañuy woowee mbooleem ñoo xam ne ñoo taxawaat daayira soxna Jaareet boo xoolee suñu maam jëwriñ soxna Ndak Touba Grand Mbao niki noonu tamit daayira soxna Jaara yi nga xam ne ñoo féetewaat ci gox bi yëpp fii ba Touba Petit Mbao kon woote boobu képp koo xam ne yëg nga ko rek na nga ko fàttali sa morom te bés boobu bu ko kenn wuute waaye tamit bu kenn tardé wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi dhawi tamkin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi tedd yi ñu bokkal jotaay bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax a baax ni ko suñ Omar Fall waxee jëwriñ ci ubbite gi ak suñ Omar Gaydel mel ne boo gisee jotaay bi rek sa xel dana am ci lu mu dem nit ñi ko jiitu waxee di jël nuyoo ak siyaar yooyu yëpp nag teg ko ci loxol jëwriñ si Ibrahima Mbodj nga xam ne mooy coordonné lépp loo xam ne aju na ci liggéey fédération yi fii ci Mbao bu ñu nee fédération nag mooy mbooleem dawaayir yi nga xam ne am nañ ci biir commune bu Mbao wala ci biir Mbao moo xam fu mën a nekk rek ñu lënkale leen def leen benn daayira loola lañ jublu ci fédération de nuyoo bi na teg ko ci loxol sëñ Ibrahima Mbodj mu tegal ñu ko ci loxol jëwriñ sëñ Ibrahima Diop ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bii mu doon nag liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def fii ci Mbao yàlla dogal ñu ñëw fekk leen fi waaye tamit ci seenu mbaax ak seenu bëgg sëriñ bi ñu jël lépp jiital ñu ci di ko ànd ak ñun mel ne ni ko ñi jiitu waxee dafa mel ne dafa am lu fi newoon loo xam ne sëñ Saliou Mbacke moo ko fi sosoon ñu tuddee ko fédération bu ñuy wax Safinatul Aman mu lënkale mboolem daaira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Mbao ak fu ñu fi mën a nekk mu mel ne lu fi yàggoon la sëñ Ibrahima Diop jiite ko ànd ko si Ibrahima Mbodj ak sëñ Omar Fall mi toog ak sëñ Xaadim Sille mi toog ak sëñ Ousseynou Ndiaye ak sëñ Fallou Thioune xëy na ñii ñoo fi toog ci ay mag waaye ñi fi aju ci ay kilifa di ay mag buñ leen doon lim mënuñu koo jeexal waaye ñi teew buñ leen tuddee mel na tudd nañ ñoo ñëpp ñooñu nag ñu liggéey ci liggéey yu am solo yaatal ko lool def ci lu ne ànd nañ ba taay ñoom dem siyaare sëñ Saliou dem ci xulafaa yi ba taay di ko def yàlla dogal nag loola seeni doom judd ci màgg ci gis na nag liggéey boobu mag ñi yoroon duñ ko nangu ci loxol mag ñi ndax kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ngay liggéey lislaam moom doo mas a màggat dañ cay ne rek waaye taxawaay bi nga xam ne mag ñi amoon nañ ko ci pas-pas ba moom dara màggutu ca dara wàññeeku ca waaye nag kàttanu mag day wàññeeku ay tànkam na mi sawaree dootu ko sawareete loola nag alhamdulillah bi seen doom yi demee ba gis ne liggéey boobu duñ ko nangu ci seen waajur waaye nag danañ leen ci aw danañ am fuñ jàpp seen waajur yu jàpp feneen liggéey bi yëkkatiku ndax ñun de danañuy faral dem ci gox yu bari waaye li mu daayira yu toll nii ñu def leen fédération luñ ne amul fenn waaye bariwul fuñ koy gis ci biir goxi Ndakaaru yi ndax li Omar lim ñëpp dégg nañ ko kon ñooñu buñ takkoo rek boole seeni pas-pas boole pas-pas nag mooy ñun ñëpp ñu maase gëm na Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal liggéeyaluñ kenn bañ a xool kenn
kenn bañ a xool it boppam ñu xool ak kenn ki muy Sëñ Tuubaa su ko defee bu boobaa yaakaar naa fédération bi moom danañ ko dégg nu raw nañ ko daan déggee ndax luñ daan dégg la nag ci ay taxawaay yu am solo xëy na sax yitte ji wàññeekuwut waaye ndaw yi nag am nañ yéene yitte joojee mag ñu yoroon ñu gën koo yokk te lu baax nag lu mu dolleeku rek doyut kon ñoo ngi ci woo ñëpp mboolem kuy daayira daal te nekk fii Mbaaw ñoo ngi la ciy woo nga ñëw bokk ci ginnaaw boo ci bokkee mën a waaye nga gën a yeesalaat sag bokk ba lépp loo xam ne daal war nañ ko amal dimanche ci waxtaan ba tënk ko suñ ci jógee ñun ñëpp ñu maasa caa dox te xam ne jubluwaay bi du lenn lu dul jëmmal Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko fii ci Mbaaw fédération yi yëpp nag ñoo war a dox waaye fédération bu dem Sëñ Saliou mu yëkkati mënoon laa tudde lu ne waaye tudde wala lu dul Safinatu